dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News. Sénégal président bi changé na premier ministre bi changé na waaye système bi changé wul ba tey moo fi nekk ay kàddu yu député Guy Marius Sagna la yu nu fekk ci xët gu njëkku La Quotidien ci xët gu njëkku La Tribune Juan Branco feelu kon naan ñi def ñaawteef itam ñoo ngi fi ba tey la ko ca gën a naqadi nag mooy ki santaane njombe yeeg musiba mbàbba kumba yi fi amoon yépp nee na génn na réew mi te dara fekk ko ci. Juan Branco di laaj Macky Sall naka la def ba jënd jet privé ma ngay wax Sonko Diomaye itam ne yéen a ngi ci système boo xam ne ña leen toroxal démb ñoo ko jiite te ñooña dañuy wéy rek di leen jëfandikoo. La Tribune jàpp ci ne Juan Branco kon weddina Sonko Diomaye mooma Les Échos di ñu yëgal ne sax jël na décret de répartition des services diggante présidence ak primature. Journal ba ne waaye daanaka coppite amul ci service yooyu ak nanu ko séddalee IGE OFNAC COS Petrogaz commission nationale de dialogue des territoires Hasnar Harchet yéenekaay bi nee na yii yëpp pale lañu DSCOS ANRAC ak service civique national lañu tuxal yóbbu ko primature ca Ousmane Sonko mooma Le Verdict News nañu ambassadeur yaa ngay wéy ba tey di jaabante ca biroom yéenekaay bi ne àjjuma ji dalal na ambassadeur yu bare bari yoo xam ni Sénégal gii lañu leen yabal bokk na ci ambassadeur bu Russie bu Qatar bu Palestine bu Arabie Saoudite waxtaan yooye nag yéenekaay bi ne na jubluwaay bi mooy gën a dëgëral diggante seen réew yooyu ak Sénégal audience yooyu diggante Ousmane Sonko ak ambassadeur yi L'Observateur a nga cay wax ñam ca jox kàddu ñu ne lay dëgg mooy amul benn dysfonctionnement organisationnel maanaam dara soppeekuwul ci ni yëf yi doxee loola di tontu ci ñuy wax ne Sonko ngay ëppal ci ay prérogative maanaam ay sañ-sañu njiitu réew mi la jël aakimoo ko njiitu réew mooma sax di Bassirou Diomaye Faye li mu dalal Tony Blair l'info daf caa gis ne Pastef daa wàccu lekkaat ndax ñoo fi doon yekk Tony Blair mooma ke teme Walf Quotidien it foofa la waxee ne Sonko doon critiquer Tony Blair démb Diomaye dalal ko tey waral yéenekaay bi dikkaat ci démb ak tey Pastef mooma xool seeni waxi démb méngale kook seeni jëfi tey Adama Faye moom rakku première dame ba woon Marième Faye Sall Libération ñu yëgal ne démb defati woon nanu ko cib garde à vue mujjee koo teggi loxo journal bi ne beneen coowal suufa ko yóbbu woon section de recherche Air Sénégal it ba tey coowam koy topp yéenekaay bi di Libération ne tribunal de commerce lañu ko doon àtte waaye daan nañu ko ñetti yoon ci benn bés ci xëtub bésam bi nag boobale bi yéenekaay dinu ci yëgal ab mafia bu doy waar ci manganèse u Sénégal ay indien nekkee ko journal ba ne dil bu rëy moo am ci manganèse u Sénégal googa dil bi ñu xayma ko ci fukki milliards ak juróom-ñeent yu teg juróom-ñetti téeméeri millions yéenekaay bi ne ab entrepôt bu nekkoon ca Cambérène téeméer ak ñeent fukki conteneur u manganèse lañu fa fekk ñu doon dem Chine loola yépp sele nañu ko maanaam teg nañu ci loxo ñi doon yëngu ci exportation yu kenn dul yëg defit usurpation de fonction ñoom ñépp di ay indien yéenekaay baa nga ñuy yëggeel lañu wax enquêteur yi bañ janook ñoom L'Observateur it wax ca moomale mbir ne scandale bu mag a mag la ci miin yu Sénégal ay indien journal bi ne ñoo doon exploité manganèse ba ca Kenya ba yéenekaay bi ne juróom fukki junni ton ak ñetti manganèse yóbboogum nañu ko bitim réew la ca Sénégal ñàkk ñu xaymaagum ko ci fukki milliards ak juróom-ñeent journal ba ne dik nag def na ca enquête bu rëy enquête booba sax yéenekaay bi ne gis nañu ciy lëkkaloo ak i terroriste député Mamadou Biaye mi fi jàppoon ci trafic passeport diplomatique te ni woon am na ñum ca lëkkalool ma ngay wax ca source a wax yu rëy yéenekaay bi ne ay révélation explosive kay la def moom Mamadou Biaye mu ne passeport diplomatique kenn mënu koo am te amoo ndigalu président ministre des affaires étrangères muy waxit la tax ba nu ko jàppee Macky Sall ci boppam jëlal ko avocat Amadou Ba nag nee na ko boo ragalee dem kaso moom xamal ne réew mi doo ko jiite njiitu jëwriñu Ousmane Sonko booba jamono ca bés bi le jour Alioune Tine nga wéy di naan hyper premier ministre la directeur général bu Petrosen bu bees bi ak lam sekkoon ak Cosmos Demba bés baa nga cay fësal tiitaange Alioune Gueye mooma yéene cabinet moo fi tuumaaloon Cosmos énergie ne moo fay timis article am booba taxoon Abdoul Mbaye bindoon lettre Cosmos yéene cabinet daf ko mujjoon a dindi kam bokkaloon parti di Abdoul Bourhan Dia ma ngay ragal Cosmos dal ca kawam ndax mbir mooma ma ngi ko tuddee problème éthique ak déontologie coordonnateur bu Pastef Colombis booba di Alioune Gueye bés bi le jour a ngi fàttali ni moo njëkk a def levée de fonds ngir Ousmane Sonko maanaam moo ko njëkk a dajale li koppar Sud Quotidien booba jamono naan ñu góorgóorlu yi ñoom koppar lañu amagut ba tey ñu ngay wër xar boobale bi yéene kaay it yëgal ñu ne tabaski ren gi ñaari tabaski lay doon tribune dëggal ko ne encore une tabaski à double vitesse yéene kaay bi nee na coordination des musulmans du Sénégal dimanche fukki fan ak juróom benn weeru juin lay tabaski kon ak moom nee na nanu tabaski altine fukki fan ak juróom ñaar weeru juin ca L'Observateur booba jamono Harouna Gallo Ba njiital union nationale des éleveurs du Sénégal naan xar yi ñoom ñoo ngi fi waaye danoo gisagut ku leen jënd Sud Quotidien naan xar yi kat li ci ministre de l'agriculture waxoon yépp teewul ba léegi dañoo seer kenn mënu caa teg loxo ndax njëg yu jéggi dayoo ca lii Quotidien booba jamono ñu naan industrie chimique
du Sénégal li mu nekkee jéggi na dayo. Abdoul Aziz Ndiaye kenn ca cadre ya woon naan la mu yoreel fisc ña ngi ko xayma ci 2 téeméeri milliards. ICS it ñu ne du fay impôt sur le revenu, du fay TVA, droit de douane waxi noppi, redevance minière naka noona. Groupe indien bi di Indorama ñu ne moo teg loxo ca ICS am ca 78% ca action ya, maanaam juróom-ñett ci téeméer boo jël. siège direction générale bu Dakar Dem Dikk it ndeke daawul fay facture courant. Source aané branchement frauduleux lanu fa defoon ndeke ay ata ngi nii. yéenekaay bi ne ñeenti ata ngi nii branchement direct fa ne, maanaam branchement frauduleux. agence Senelec ya ca teg gët nag. journal bi ne boole wuñ ci ay wax, danoo ñëw rek rocc ci branchement ya dem toog wàcc leen ci lëndëm. bés bi le jour booba jamono naan dara gënta lëndëm dunduk xale yi juddu ci sëyi wujje. yéenekaay bi ne fiiraange gu metti, ñàkk bëggante gi ci wujje yi ak sorante gi ba seeni njaboot duñu xamante. loola yépp journal bi ne xale yooya dañu koy dund. am kuy seede ca booba lépp yéenekaay ne ay doomam ña nga xam seeni doomi baay keroog ba seen wayjur bu góor faatoo ñu di ko rob. loraange yi takk suuf di jurit booba lépp yéenekaay yang cay wax. jox ca kàddu Moustapha Won di sociologue mu ne responsabilité bi du mbirum góor ñi rek, mbirum société bi ci boppam la. Woré Sarr moom musuñu koo fal ci boppi jigéeni PDS. Les Échos ni waxee yeggee ñu noonu ay kàddu yu jóge ci parti démocratique sénégalais ñuy xamle ñoom waa PDS ne Woré Sarr moom maître Abdoulaye Wade ko tegoon ci bopp jigéen ñi ba Awa Diop demee. Fatou Sow miñ teg tey ci bopp jigéen ñi nag journal bi nee na tey jii la ñuy taxawal bureau. ëllëg la Sénégal di jonganteeg Mauritanie jëm ci qualification mondiale 2026. record ne derby la boo xam ne Aliou Cissé mën na caa jaar dabuwaat rattrapé li mu ñàkk. stade naan Aliou Cissé kay obligation de victoire la am, maanaam mënta def lu dul gagné ëllëg ca Nouakchott. foofa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje altine incha allah. AGT News.